Safano dirke malkama go gormata mbeskendo yai. Baïngaï, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, Nyodelu Siwat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bari na coow li bari na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu yi tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi. code bokk yi Al Bourakh Events avant-dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago naw lu rëy naw lu nar a neex. Espoir lamta ndax xujandur fande njoor xana ngarit bapat maka ngoyta.